salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. groupe Baye Diagal communication bànqaasam boobu ñuy wax BD TV ñoo jógoon tey jii ngir tànki ziar ak feddali kóllëre ci mboolem njabootug Cheikh Mouhamadoul Fadal gi ak njabootug Serigne Touba gi. tey jii nag nu ñëw fii ci kër kenn ci njaboot gi koo xam ne ku ràññiku la ci kër Serigne Touba waaye ku ràññiku la ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Fadal te ñu mën a wax ne kër Serigne Aliou Ndiaye Guédé ngir buñ ko tuddee tudd njabootam jiital ci Serigne Mbacke Ndiaye di siyaar xalifaam bii di Serigne Mamor ak njaboot gi dinañu xam ne ñëw nañ kër Cheikh Mouhamadoul Fadal dem nañu kër Serigne Touba dem nañu kër Mbacke ak Mbusoobe dem nañu Afe te kon day mel ne jóg nañu dox tànk yoo xam ne tànk yooyu fedd li pas-pasub diine la ak ngor akuk taalibe yaay noo ngi lay nuyu te di la siyaare di nuyu njaboot gi jaarale ko ci sëriñ Fàllu mi nga xam ne mooy sunu bunt ci kër gi di sunu sëriñ di sunu xarit di sunu wëllëre di sunu soppe nu xam ab taxawaayam akub yëngoom te lépp di delluwaat ci yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ak akuk taalibe ak dimbale askan wi ca lay xëy bis bu set ca lay gont itam noo ngi ñaan sun borom sàmm ko te aar ko ba mu àggale ay mébétam te yàlla téyel nu kóllëre gi dox suñu digganteek moom ba mu yàgg lool te téyel nu ko ba ca pénc ba ca àjjana yi gën a kawe ci barke Sëriñ Touba yaay noo ngi lay siyaare bu baax di yalwaan rek loo xam ne jafe na lool waaye tey jii day bis boo xam ne bis la bu ñu war a mën a barkeelu ngir yaari mbir yi ci xew lu ci ne jaroon na def ko aw xew wa ca njëkk mooy tawféex ji nga xam ne jullit yi am nañu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom woo ko ba fa ko soob mu jox ko fa ya ko fa soob wax ko fa ya ko soob te bokk na ca la ca gën a rëy di julli mi nga xam ne mooy ponk bi gën a rëy mooy tax ñu naanub jullit tey jii di anniversaire am kon guddi la goo xam ne guddi gu màgg la goo xam ne jullit bu nekk bu bis bi ñëwee war ngaa fàttalikuwaat sa digganteeg sa borom sa digganteeg julli daaw ak ren fu mu la toll woon tawféex ji nu ci amaat Cheikh Mouhamadoul Fadal mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa Serigne Touba te Serigne Touba di way juróom bu góor di way juróom bu jigéen yar ko jàngal ko mu wuutuwaat ko at yu baree bari àggaleel ko jumaa ji jiiteel ko jumaa ji doonaat xalifa Serigne Touba bu feeñee jamono ci bis bi kon nun murid yi am nañu tawféex yu ànd ak ngëneel yaar yooyu nag lu ci nekk làmboo na ngëneel yu jar sant ak màggal ak ñaan xam nañu ne li ñu fi jàng ci alxuraan bari na li ñu fi togg ci ay bernde joxe ko bari na waaye dana yell kàddu yi sant ak soññee ak fàttali ak ñaan yu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci bokk yi ak taalibe yi ngir ñu mën koo dimbandikoo bismillah incha allah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi am mbégte di yëkkati suñu kàddu ci ëtt bi nga xam ne benn ni ko Baye Diagal waxee léegi benn la ci ëtti Serigne Touba yi di ëttub Baye Serigne Ndiaye Guédé waaye di ëttub Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo nekkoon ab taawam njëkk nekk xalifaam ca tey jii suñu kilifa yi toog di Serigne Mamour Ndiaye wutu ko ci njaboot gi toog ci kanamu taalibe yi ak rakk yi ak doom yi yëpp ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te doole ko ak wér ñuy am mbégte kon di yëkkati suñu kàddu ci turam muy kàddu yi mbégte bi ñuy jiital ci sant suñu wëllëri bi di Ahmadou Diongo ñu gën ko miin ci Baye Diagal ngir kàddu yi nga xam ne wax na ko waaye jéegu yi nga xam ne yëkkat na ko ba ñëw ba fii di ñaan yàlla suñu borom ni mu ko tënkee rek yàlla suñu borom nangu ñaan googe ci darajoon sa barke Cheikh Khadim kon ñu ngi yëkkat suñu kàddu di leen ndokkeel ci njëlbeen ndokkeel leen ci bis bu màgg muy bis bi nga xam ne moom la ñuy wax Kazu Rajab muy bis bu am wàccuwaay ci lislaam waaye am wàccuwaay loolu ci yoonu murit am na wàccuwaay ci lislaam ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñaari mu'jiza te mooy kaawteef yi ko suñu borom jagleel ginnaaw alquran karim mooy bii nii muy al isra wal mi'raj te mooy guddi gi nga xam ne ci la yonente salaam rañaande woon jóge makka ñëw baytul maqdis jóge foofu yéeg ca kaw dem ba ci fa suñu borom ginnaaw asamaan juróom-ñaar moo suñu borom teral ko fa ginnaaw bi nga xam ne waa suuf umple nañ ko ba jëmee ci moom loo xam ne yëlluwut ak màggaayu tedduwaayu jëmm ja suñu borom ne ko naa la indi fii ci man ma teral la
ba wan la sa wàccuwaay fi man loolu muy kaawteef bu rëy ndax ba fii ñu wax ak yéen diggante Makka rek ak Baytul Maqdis lu ko doon dox ci oto sax dana jël ay fan yu yàgg yu baree bari rawatina nga jóge fii nag jëm ci kaw asamaan yi nga xam ne ba léegi nii doomu aadama mën ko fa àgg waaye nag la suñu borom wax ci alxuraan rek sa nurihum ayatina fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq danaa leen wan ci ay kéemaan lu leen tegtal ni lii alxuraan di wax mooy li wér te yaakaar naa fii jamono àgg léegi ak ci communication ak développement ci wàllu technologie loolee kuñ ko misaal dana yomb ci loolu léegi kon bis la bu màgg ndax la ca xew ci kem xewee muy alayhi salaatu wasalaam nga ne ku yàlla bind moo ci gën waaye xew ca it la ca xew mooy àgg fa daraja fa gën a kawe ci kaw li suñu borom bind ci dun bi te mooy àgg ca sidratu muntaha lu gën a kawe tamit ndax malaaka ma ko jël si woon muy yoon Seydina Jibril moo gën a tedd ca malaaka ya waaye nag fas wam waroon muy alburaax moo gën a màgg ca war a waaye lam ko jox tam mooy la gën a màgg ci lu ñuy def muy julli yi nga xam ne tey mooy ñaareelu ponk ci islam ginnaaw ba sahadat an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah amul benn du ko ci gën a màgg kon gis la bu am wàccuwaay bu am ay tegtal yu rëy ndax keroog ci la li ñaan malaul ala ak ci suuf kelloñ tey lëkkaloo boo xam ne mboolem yónnante yëpp taxaw nañ ci ginnaaw yun sallam julli ci moom mu jiit leen ci baytu maqdis doog yéeg jëm ci asamaan yi ci kaw kon bis la boo xam ne bu aseetee julli ñëpp dañoo war a dellusiwaat xoolaat jàngataat nafaraat li leen indi yun sallam indi lan la l'islam ji lan lay tekki suñu borom ëndu ñu ci kaw suuf rek ngir ñuy lekk ka naan solo ko sumi ko tëdd ka nelaw ba yeew jot ñu faatu ñu delluwaat déedéet wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduun yàlla dafa ñu am mission bu ñu bindee daf ñu indi ci kaw suuf ngir ñu jaamu ko kon lépp lu ñu fiy def rek lu ñu war a dimbali ci jaamu googa lay doon ndax bu liggéey nañu ko laaj bu ñu wut alal ngir mën laa teral ba nga mën a teral jaamu yàlla sa borom lay doon sooy wut ak col ngir mën laa suturaal ba nga jaamu yàlla nangu la kon lépp luy am ci kaw suuf loolu moyen la war a doon waaye ni wut nekk objectif ndax sa objectif final mooy jaamu yàlla ba am ngërëm ndax ñu mën a delluwaat ci àjjana yi nga xam ne fa lañ bàyyi ko woon ndax foofu moo doon suñu cosaan waaye dara muñu faa delluwaat nag mooy faw ñu teg suñu tànk fi nga xam ne fa ko suñu borom bëggee fa ko suñu borom bëggee nag mooy lii yonent sam rëdd kon anniversaire la bu màgg ci kaw julli gi nga xam ne ci la wàcc julli mboolem suñu borom jox yonent sallam da ko jox yonent yàlla kii Seydina Jibril mu fekk ci kaw suuf jox ni ko nañ ko defee nii waaye julli na suñu borom kon ko déedéet yow kaay mu indi ba ci man ma jox la ko sama bopp kon yonent sallam dafa dem ba fa xam ne Jibril mënta àggati ni ko man fii su ma ko weesoo damay seey yonent suñu borom daa koy jàllale moom bu àgg ba suñu borom jàmmaloo jox ko julli mu wàcc ko muy kado muy kon muy sërëcël boo xam ne moo gën a màgg ci lu yonent sallam indaale keroog kon su accepté lañ war a xool mooy suñu diggantee julli googu yi ananan la ndax kat yaakaar naa ki nga gën a fonk wala ki gën a màgg mu dem bërëb ba gën a tedd indi la sërëcël ba gën a màgg su boobee sërëcël boobee da nga ko def am siiw waxtu wu nekk nga di ko xoolaat di ko càmbaraat kon li naan alxuraan naan wa zakirum bi ayaamillah inni fi dalika la ayatul li kulli sabirin shakur bis bu nekk am lu muy wuntu bu dee xéewal nga di ko fàttaliku suñu borom di ko sante bu dee lañ tamit nga di ko muñal waaye ji bi su xéewal rek la kon li baax mooy bu li suwaatee ñu jàngataat loola nafaraat ko xam ne julli gii kat mooy li gën a tedd li ñu suñu yonent indaale ci ab sërica ñu war koo jooxee nag njëlbeen nga nekkoon juróom fukki julli mu dis lool waaye bi si yonent sa wàcc ba Seydina Musaa mu ne ko lii dafa dis saw xeet demal suñu borom wàññi na ko mu ne ko wàññi ba mu des juróomi julli kon juróom yi su accepté waxtu wu nekk la ñuy fàttaliku mooy wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ñu def ko ci anam ba mu gën a selle nga xam ne audience bu ñu am ak suñu borom la saa yu taxawee julli rek yaa ngi jàkkaarloo sa borom mi lay bind soo ko gisul moom mi lay gis kon su boobaa la ca gën mooy nga di ko teewlu di ko jooxe ci anam boo xam ne soo ci noppee sax la nga xam ne di wax sa diggal sa borom def nga ko kon bis bii wàccuwaay bi ci lislaam wàccuwaay bu kawe la la muy dellu soirée mooy kon ñu xam ne que lépp lu ñu def ci kaw suuf lu jaamu yàlla suñu tëddee ci biir bàmmeel dañ ko rëccu tey yomal xëyam ba dañoo càmbareel bàmmal dañoo suñu borom ne balaa kenn yëkkati benn jéego lay njëkk a càmbar ci yow mooy julli nooree moom su julli baaxee lépp baax waaye wala yasubillah boo amul yoon dara du jàll kon su dellusiwaatee lañ ci war a fàttaliku mooy lu mel noonu waaye jagleel gi nga xam am nañ ko nag xaas bi nga xam ne yoon murid am na ko ci te suñu borom nag gën koo jëmmali ci seen Cheikh Ahmadou Fadil bi nga tey nga xam ne moom feeñee ci guddi gi dañuy xoolaat suñu diggante julli ak Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa lan la ko julli jaraloon julli jaraloon nag mu dem ba ca géej gi jël ab der sànni ko di julli ci kaw ndox ma loolu bokk ci kéemaan yi nga xam ne ndax dañaan lépp lu nekk am mujisa wala kawtéef ci yonante bi dagan na mu nekk karaama ci nitu yàlla yi karaama boobee nag Sëriñ Tuubaa nee na bi may sànni der bi ci géej gi amul lenn lu mën a garanti ne dinaa lab waaye damaa xam ne ndox mii bindi suñu borom la man mi ma bindee suñu borom man kon du ma ragal ndox mi ba ragal a faatu ba tax du ma def ñi ndigal suñu borom loolu moo tax ma sànni géej gi ca ndox ma der ba ca géej ga taxaw julli loolu nag ko am sëriñ bu def loolee kon sa diggante loolu la nga ko xalaat baax a baax rawati nag li ñu wax sànq mooy Cheikh Ahmadou Fadil mi nga xam ne suñu borom baaxee na ko jumaa ji nga xam ne mooy symboliser julli te Sëriñ Tuubaa ne maa ko ñaanal suñu borom ca géej ga ba suñu borom nangul ma ko wan ma na muy mel ba malaaka ñëw dañ ko taxaw mu am taw feexe moom moo njëkk a teg xeer wa ca nekk ñaareelu taw feex bi mooy xeer wa ci mujj moo ko teg taw feexu guddi gi nag moom yàlla dogal mu feeñ ci guddi nga kon asaar amu ci dara guddi gi julli wàcc moom ci la feeñ jamono
lii sémmal si julli muy jumaa ji Sëriñ Tuubaa amal boppam ju mag ji ñu nekk ci Tuubaa ginnaaw jumaa njëriñ mu ne njëkk a tabaxaat suñu borom def ko mu njëkk xeer wu njëkk ko te xeer wu mujj bi loolu kon mooy jiitu ko at yu bare bare kon bu dellusiwaat tamit kon xam nañ xososé bu ñu am foofu mooy ak jagleel goo xam ne dañ ko war dellusiwaat Cheikh Amadou Fadil moom nag la ñuy jàngataat ci moom tam bu ñu ko fàttalikoo ginnaaw julli gi mooy ñu xool makaarimi axlaaq tedd nga jikko ko suñu borom joxoon mooy ginnaaw doomi Sëriñ Tuubaa gi mu doon waaye doon nga nag mu jaay ko moom jënne ko ak taalibe bi ne xam ne Sëriñ Tuubaa dara mënu cee jëriñ lu may ak taalibe képp te mooy taalibe bi mooy nga nangul ko li mu woote te teg ci yoon wu ko bëgg loolu moo tax la mu dox naan ànd bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa damaa woo man ak sama mag ju baax Cheikh Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Modou Rokhaya ak maam Sëriñ Massamba daan ne xam naa bëgg nga xam ne lii fi nekk day ak njuróol indiwu ko fi nee na ma xam ne maag Sëriñ Modou Moustapha wax ji ñoo ko moom muy tamit ak nijaay indi fa doom ak jarbaat Sëriñ Modou Rokhaya xam ne maa ko tax a jóg muy tamit ak njuróol ak rakk indi fa ba lay Sëriñ Massamba xam ne moo ko tax a jóg mu ne fii li fi indi ak njaayante moo ko am Sëriñ Tuubaa Sanu Fall nee na ba ma xamee loolu laa jël sama lépp ma jaay ko ne kon ak teel bi rek mooy am ji teel bi rek mooy xool li Sëriñ Tuubaa bëggoon nga teg sa tànk te doo topp nag am mbooxum àdduna ba mu fàttaloo bëgg Sëriñ Tuubaa ndax kat mas naa wax ci ngeen ñoom ak mbooloo ma ko def ñëpp ëllëg yi ma xam saw la ñu mujj ñëpp ni teg seen dën yital mu ne ñu ko mbàkkoon loolu lu ñu ci mos mu ne xanaa teel dëpp aw yoon boo ca tegee te xam ne fa mu jëm ba wax boo ci bëgg mu da ngay wàññi ko lu ko muy nee na fa nga mujj nga mujj kon bu lee siwaatee nañ xam njàngaleem Sëriñ Tuubaa la ko ñoroon lépp jëf na ko nee na la yow man ëllëg yi ma xam du yomb ndax jëf naa ngeen gis ma wax ngeen dégg ma bind bàyyi fi kon ku bëgg a jëriñ ci moom faaw nga teg tànk ci fii mu ko bëggee alhamdulilah rabbil alamin nag sant yàlla suñu borom baax ndax xew-xew yi ay maxataat la ay maanaam ay jamono la yoo xam ne bu lisee daf ñuy mayaat ñu mën a seetluwaat di xoolaat baax fa la ñuy teg suñu tànk ëtti bii nag bokk ci benn ëtti l'islam yi ni ko bàyyi Ahmadou Samb Diong waxee léegi waaye bokk ci ëtti Sëriñ Tuubaa yi waaye ëtti Cheikh Amadou Fadil ndax Baye Sëriñ Ndiaye Guèye mii nga xam ne tey mooy borom ëtti bii yàlla dogal Sëriñ Mbacké Ndiaye mi doon ab taawam ku ne xam na digg mag Cheikh Amadou Fadil ndeew woon yàlla suñu borom boole loon ci ak bokk waaye boole loon ci ak taalibe bi taxoo tamit mu liggéeyal ko lu rëy ba mu fayee ko lu rëy loo xam ne xëy na ba tey jaraab bi taay bi laaju munaasaba ñu ko waxtaane waaye li ñu ci mën a dégg mooy kon bu ñëwee kër Sëriñ Fallu ci bis bii yaakaar na ku ñëw fii loolu du la jaaxal kon ñi ngi ñaan yàlla suñu borom yàgg koo teewe te lépp lu ñu ci jàmm suñu borom nangul ñu ko te suñu borom taas ñu yàlla dool ñu taas ci barkeem yokkoon ci ay makaarim ak laa xam di sant tamit taalibe ak bokk yi ndax bis bii kat bis la boo xam ne liñ ciy sant yàlla suñu borom rek mooy saa yu ak seetee janoo gi ñuy janoo mbokki taalibe yees laat pas-pas yi bu àndaat bokk dund bis bi lañ ci séentu ci ay nafaxaat ay barakaat ak ay tawfeex suñu borom wàcc ñu bokk ànd tey jii ma ne lu fi jag rek taalibe yi ñoo ko def mbokk yi ñoo ko def kon ñi leen di santaat bu baax te xam ne ànd bu Sëriñ Tuubaa loolu rek la mooy ñu fas yéene ànd ba liggéey bu ñu koy jébba liggéey bi ñun ñu xam ne ñoo ko àndoon na kon ñi ngi sant ñëpp ci turu sëñ bi di leen jaajëfal di ñaan yàgg koo teewe waaye Cheikh Ahmad yow ñu leen sant bu baax tamit di ñaanal bàyyi jégal communication suñu borom yëkkati ko ndax xam nañ ni kàddu yoonu murit ci lay dox lépp luy sagal Sëriñ Tuubaa di yëkkati kenn diine yi maa ngi ci guddi maa ngi ci bëccëg xam nañ aw dox yin woo xam ne boo ko defoon tey loolu fa ne ma nga fa àgg ci aw dox ci àdduna waaye nag daa am looy sàmm am looy dox looy ne yàlla ko suñu borom sàmmal te yàlla mooy yëkkati la ba nga gis ko ci barke Xaadimu Mustafaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon noo ngi sant yàlla ci tawfeex ju ñu amee ci lii jàpp nañu itam ne mënees naa dem ci barab boo xam ne dana xumb dana yaatu waaye duñu fa jële yóbbal bu toll nii te jàpp naa ne itam magum jëmm bu daggee ay yitteem sol ay yéreem jóg di wër bu ñu fexee ba li ñu war a tax a jóg ci bis bi la ca gën ci ñun wuute naag lekk ba regg wala naan ba màndi wala sangu wala solu wala naan boisson ak yéen i demee waaye fàttaliwaat la sa digganteeg sa borom fàttaliwaat la digganteeg sëriñ bi yaakaar naa ne li ëpp solo la te loolu jëlee nañ ko ci dëkk bi ko itam sëriñ bi li ñu mën a gën a jàngate ci ay waxam mooy jikko yi sëriñ Touba ak jikko yi Cheikh Mamadou Fadel ñun taalibe yi koo gis muy wane ak cofeelam ci sëriñ Touba koo gis muy wane ak cofeelam ci Cheikh Mamadou Fadel ba xam ne soppay Cheikh Mamadou Fadel tey jii mën na maa wax ne fi mu toll bare gi ak rëy gi ëpp na waaye nag jàpp naa ne waroon nañoo yóbbuloo cofeel gi Serigne Touba amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam ne mënuñu koo dab mukk ci àdduna xool bi Serigne Touba bëggee yonent bi ana nan la ko bëggee woon xool itam bi Serigne Fallou bëggee Serigne Touba ana nan la bëggee woon Serigne Touba nu wëlbatiku nun ñii bu ñuy bëgg Serigne Fallou it ñu bëggee ko noonu bëgg Serigne Fallou ci nangoo jàng bëgg Serigne Fallou ci nangoo liggéey bëgg Serigne Fallou ci nangoo jaamu yàlla bëgg Serigne Fallou ci nangu ci jokk ak bokk ak sàmm kóllëre ak am ngor ak am diine waaye naan maa bëgg Serigne Fallou rek mel ne bàyyi jégal naan maa bëgg Serigne Fallou mel ne pël ba soldaar ya romboon mu daw topp ci ne aku yetam ne bokk naa loolu bokk yi yomb gi ëpp na nit mag bu bëggee dara la mu bëgg da koy jaral ko sa bàyyi bëgg Fallou daana wax naan koo bëgg mu bëgg la bëgg li nga bëgg da ngay bëgg la mu bëgg koo bëgg mu bëgg sa bëgg-bëgg koo bañ bëgg-bëggam bu ko neexee loo bëgg mu bañ ko kon nag nit ku koy bëgg rawati nituk yàlla da nga koy bëgg ci jaamu yàlla ak tënku ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu rañaanee ci guddi gi Cheikh Mouhamadou Fadel feeñ jamono ci guddi gi walbatikuwaat liggéey jumaa ji te yalwaanu koy ñaanu ko ay tool la bay
ay tool la bay ñuy gor di tabax ba jumaa ji sotti luñ ci am lu ne état defu ci fukki dërëm murid yi rek ko bay kon ku bëgg sëñ Fallu war ngaa nangoo liggéey toji àll bi gori ko te liggéey moom la waa Mbàkke Ngusoo beeg waa Njongeen ñëpp dañoo war a futti ku delluwaat ci liggéey xam ne as gor bu bëggee sàmm ngorom ak diineem day nangoo liggéey te loolu la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon loolu la sëñ Fallu doon dund loolu la njabootam giy dund kon nun taalibe yi ci loolu la ñu war a delluwaat maa ngi tuub tey jéggalu lii lu tuub la jël bàyyi ko ci lu bari yàlla nu yàlla sàmm te aar nu ci barke Cheikh Mamadou Fadel salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu baax na jërëjëf Mbacke jërëjëf bismillah